mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi seetaan Génération Barham TV ñu ngi fii si Medina Baye ci jumaa ji di topp ñi nga xamante ne ñoo ñëw tey di ziare si Maulana Cheikh Ibrahim dugg ci biir xabru yi ñu topp leen rek laajte leen seen mbëggeel ci Maulana Cheikh Ibrahim. naa la soxna si. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm kay. waraloon sa teewaay fi. gàmmu gi. sa mbëggeel ci Maulana Cheikh Ibrahim ngay motal. waaw moom la ñuy mottali si kay. waraloon sa teewaay. Maulana Cheikh Ibrahima Niass. war nga jóge. yonent bi sallallahu alayhi wa salaam. samay ñaari waajur. waaw. fan nga jóge. man Gambi. Gambi. waaye taalibe laa. taalibe ma koy gént sax. waaw. macha allah. sëriñ bi ziar naa la. waaw ñu ngi lay dolli ziar bu baax. yaa ngi ci jàmm bu baax. sant neen baax xam waroon si teewaay fi. waaw suñu teewaay da ñëw si gàmmu gi nga judd yonent bi macha allah ñu ñëw di koy màggal parce que ne ren dugg si xatmu yi ziar Maolana ziar kilifa yi si biir macha allah ñaan si soxla luñ ñaan yëpp yàlla na ko ñu ko incha allah di ñaan Sénégal jàmm yàlla defal jàmm Sénégal yëpp may ñu ñëpp jàmm incha allah. fan nga jóge. man ñu ngi jógee fii ba Dakar. Dakar lañ jógee waaw. macha allah waaw ñëw fii nag tur ziar moom la ngi rang gudd na lool mais jaral nañu incha allah. waaw macha allah merci beaucoup. ah ñoo gàmmu si sëñ bi teew bi quoi ñu màggal si gàmmu gi baaw incha allah ñu ngi si waa ñu ne ay taalibe àq lañ wax dëgg si yàlla am nañ yéene ñëw tey ziar waaw yaa ma gën a xam. fan nga jóge. ñu ngi jógee diwaanu fii ba côté Tivaouane ñu gàmmu ñu quoi ñëw ziar si sëñ bi xool si sëñ bi moom rek la ñu am moom rek la ñu yaakaar mooy suñu lépp billaahi Baay Ñas moom rek moom mooy suñu lépp ñun suñu lépp lañ ko jox wallaahi azim moo tax tey ñëw nemmee ko jóge bu sori ñëw di ko ziare ñu ci sant yàlla na bu baax a baax yàlla fayal ñu ko bu baax a baax yàlla ñu ko yàlla fayal. salaamaaleykum. jërëjëf Baye Niass aleykum salaam yaay booy. ziar naa yàlla na yàlla nangu ziar. waraloon seen teew. waa fii doon ñëw gàmmu ji ngir Maulana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne moo woote fii mi nga xam ne weer wi bu daan ñëw danaan sama weer ñëw na hani an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun badaali nazirina jamaaluhu Maulana Cheikh Ibrahima Niass boo xam ne mooy international ñëpp wuy si ko dañoo ñëwoon fii ngir yàlla ak gémmu yentu salaay salaam ngir ñëw barkeelu si guddi gi nga xam ne képp ku fi teew ñi ñaan yàlla mboolem bàkkaar boo indaal yàlla na ko yàlla raxas ba mu set mboolem jafe-jafe boo am ne indaal nga ko yàlla na yàlla dàqal ko lépp loo ragal ñu ñaan yàlla dëkk bii de Maulana Cheikh Ibrahima Niass Baye yàlla na yàlla garanti ko ndax mooy dëkk bi nga xam ne mooy dëkk boo xam ne moom la yiw yëpp fii lañ ko mën a amee Sénégal bu ñu xamoon kuy Baye barke Maulana Cheikh Ibrahima bu ñu xamoon ñuy Baye fii ñun ñëpp nangul Baye dañu xam ne kon Sénégal jafe-jafe yi ñuy gis yëpp duñ do am kon jërëjëf Maulana Cheikh la solution. fan ngeen jóge. fan ngeen jóge. maa ngi jógee ba Kanda ñi jógee Mauritanie ñun ñu ngi jógee Mauritanie. am jigéen Ndar waaw am jigéen Ndar. liggéeyal Maulana. incha allah yal na bàyyi fi. amiin yaa rabbi yaay